auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñoo ngi am ak mbégte ak cant bu baax a baax ci bés bu njëkk bi ci weeru koor bi waaw ànd ceeg sama rakk yu baax yi maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Ibrahima Fall suñ baara ñu nag dañoo ñëwoon ci ndog yi ngir liggéeyal suñu maam Cheikh Ibrahima Fall waaw comme que chaque année ni ñu koy defee rek chaque année ñu am ceeg contentement bu baax ànd ceeg mbégte bu baax a baax nekk fii ci kër Serigne Touba gi togg ay ndog indi ko fii ngir nañ ko daan na ko son maam daan defee ñu defee ko noonu waaw da ci am sant bu baax nag da ci am mbégte bu baax a baax nag waaw di ñaan lépp loo xam ne rek weeru ko lépp loo xam ne fas nañ ko ci rek yàlla suñu borom defal ñu ko ci barke Cheikh Ahmadou Bamba waaw ñu ngi sant bu baax a baax daal di sant bu baax a baax di wax alhamdulilah di ñaan yàlla ñu fekk ko at yu bëree bëri rek barke Cheikh Ahmadou Bamba waaw sant bu baax waaw xam naa ñu jox suñu maam Cheikh rek moom mu daal ci sànni ay kàddu yu rafet lool rek waaw bisimilah di tuub tamit ci kàddu yu may jël ci sama kanam kilifa yi te xam ne tamit da mënta ñàkk rek ñu sànni ciy kàddu ñun nag bis bi rek la waa kër Cheikh Ibra Fall yi am ndaxte lii la ñuy Cheikh Ibra indil julli wuñ wóoruñ natuñ asaka demuñ màkka leen lañ am muy liggéeyal sëñ Touba lu ñu am ñu daat koy jox ndax loolu la fi suñu maam bàyyi te ñu nit loolu rek la ñuy àggale bañ cee am nag tànku ginnaaw fas yéene koo doxal bu baax a baax a baax Baye Fall nag ku ko xamee ko ci daanaka joxe ñam maanu waa te nangu tuuba daanaka loolu la ñu fi suñu maam Ibrahima Fall indil waa ñu nangu ko lool nag di ko ci roy ci mbaaxam gi waaw looloo waral nag koor gi nii ñu daat ci jébbal Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xamante ne suñu maam Cheikh Ibrahima Fall moom la daan tarbiyu waaw fas yéene ko nag lépp lu ñu am daat koy jox waa këram yi waa këram yi nga xamante ni ñoo ko fi nekkal waaw ñoo ngi góorgóorlu bu baax nag ci koor gi waaw bañ cee am tànku ginnaaw jëm kanam rek bu neexee yàlla buur bi suñu borom waaw liggéeyal suñ Bàmba rek lañ am kon nañ ci taxaw daal xam naa ne daal loolooy tawfeex gi bu ko defee daal ma jéem a jox Cheikh Ibra mu daat ci sànni kàddu wala mu ñaanal ñu rek waaw ci barke maamam. asalaamaaleykum waaw maa ngi leen di ziare képp ku fi nekk di leen jox seen wàccuwaay waaw di ñëw di wax si dañu am contentement bu baax di comme ndogu yi ñu ciy defee chaque année ci ndogu sama maam Cheikh Ibra Fall yi waaw di wax li moom ndogu yi moom macha allah yal nañ ci yàlla jàppale ñu yàgg koo def yàgg cee def suñu kattan ak suñu am-am doole maam Cheikh Ibra Fall xam naa moom kàddu gi laalul man rek waaw di wax ne macha allah moom kontaan nañ bu baax a baax waaw dañuy ñaan yàlla ci doole maam Cheikh Ibra Fall yar nañ ko yàgg man yàgg koo teewee yàgg koo fekkee ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina asalaam. jërë ngeen jëf mbokk yi comme ni ñu ko gisee duggoon nañ fi nga xam ne moo di ci kër Serigne Touba gi ngir won leen ndog yi nga xam ne waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall defar nañu ko ba mu jekk def ko ci bool indil ko waa kër Serigne Touba Xaadimu Rasuul